ñoo ngi siyaarewaat mbokk taalibe yëpp kenn ku ne sa tur ak sa sant waaw di rafetluwaat maanaam kàddu gi bu baax a baax di rafetluwaat maam xarale yi nga xam ne maam dara waralu ko lu dul Serigne Saliou Mbacke ak Daara Ngaabu waaw di ci jiital Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne moom mooy sunu wasila jël ñu it teg ñu ci loxoy Serigne Saliou Mbacke Daara Ngaabu nag doon daara joo xam ne defe naa ne tey daara ju ñuy tiitaroo la di ko safoo te di ko ndamoo te defe naa ne lépp tey Daara Ngaabu la waaw looloo waral nag bis bi njëkk ci safar ñu fas yéene fee ñëw daara ji ngi ñuy wax mbooloom liggéeyal Serigne Saliou Mbacke te mbokki taalibe yi jiital ma ci teg ci jëwriñ naar mu topp ci man ak jëwriñ Omar Seydi bi ak Serigne Saliou Mbaye di rafetluwaat tamit maam objectif yi di rafetluwaat maam taxawaay bi ndax ñoom ñëpp it ñu ngi leen sant di leen gërëm rawatina ñi nga xam ne ñi ngi ci daara ji di ko tàmbalee ci kaw ba ci suuf ndax it lii lépp ginnaaw yàlla ak yonent bi ñoom la ñu ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm di leen wax it liggéey bi tamit mi ngi nii rek nii lañ koy defee saa su ne te it dara warulu ko lu dul liggéeyal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke di ñaan it di ko fas yéene def nu mu gën a sellee ni nga xam ne dina dëppoog maam ni ko Serigne bëggee waaw ndax it liggéeyal Serigne Touba rek moo wóor liggéeyal Serigne Touba rek a wóor waaw ñoo ngi ñaan tamit yéen ñi nga xam ne tamit seen yitte du leen lu dul Serigne bi gën a tawféexal mbir yi gën a jàppandal mbir yi gën a boole mbir mi te it ndigal rot na fi ngir ñun ñëpp ñu fas yéene dem ca Xelkom ji ngir ànd doon benn ngir liggéeyal Serigne Touba ñoo ngi ñaan nag yàlla na yàlla dëppale xol yi ba li Serigne bi wax muy ndigal ñu fas yéene koo jëfee nu mu gën a rafetee te it fas yéene koo jëf ju sell joo xam ne bu ñu fa jógee Serigne bi maam xolam dina sedd ba nga xam ne lam bëggoon ngir dëppale mbir yi bu ca jógee du ko rëcc waaw man nag xam naa ne foofu laay yem bu ko defee jox mbokki taalibe yi ñoom ca des ak wàllum togg gi ak wàllum tuttànk yi ak wàllum liggéey bi xam naa jëwriñ naar ak jëwriñ Sëñ Omar ak jëwriñ Sëñ Saliou xam naa dinañ ko gën a yaatal bu ko defee ñoom ñëpp ñu yaatal ci joxe ci seen kàddu. jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou ñu ngi santaat Serigne Saliou bu baax a baax ci dimbali gii mu ñu dimbal ñu teewe tey fii fas yéene koo liggéeyal maanaam bés bi weer bi saa bu teroo ñun murid yi dootuñu amati jàmm moo waral nag première safar gi ñu fas yéene ñëw sant Serigne Touba lam ñu waxoon rek saa su ne ab murid war na fee nekk muy la ko dalee ginaar ba ci gëléem bés bu weer bi jotee rek nañ ko ci santale yàlla moo tax ñu man koo jug pour sant Serigne Touba ànd moom santale ko yàlla ci bés bi ñu ànd ko ay mbokk taalibe yu am passif soxna yi tamit macha allah ñu am passif waaw may santaat Serigne Touba bu baax a baax di santaat mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom la ma Serigne bi booleel maa leen santaat bu baax a baax parce que jëwrin moom rëy na ci gis-gis mais ab cër la rek boo xam ne day tegu sa kaw mais nag saa su tegoo sa kaw rek da nga koy nangu xam ne du sa njàmbaar du sa passif ndimbal Serigne Touba la waaw ndax Serigne Touba mooy fekk fu dara nekkul mu def fa dara kon ñu ngi santaat Serigne Touba bu baax a baax di santaat mbokk taalibe yi bu baax a baax parce que ñun dañuy santaat Serigne Saliou ci benn côté maanaam mooy ñun dañoo dafa wax ñu dégg li ñu daa wax naan li ngeen di ñëw di ma ko jox li ngeen def sama daara yi laa gën a gis moo tax na ba weer bi teroo ñu ne première safar bi dañuy ñëw ngaabu pour berneel ndongo yi ànd koog mbokk taalibe yi te sëñ bi kat ci lii rek lañu tàggat ci lii rek lañu digal ci yoon wi rek lañ fa jaar parce que ëllëg ku nekk dañ la laaj nan nga àndee woon ak sa wasila te wasila bu nekk dañ la laaj nan nga àndee woon ak say taalibe tamit ñun de ñu ngi santaat Serigne Saliou bu baax a baax baati Serigne Touba ñëwuñu kenn te ëllëg yow ma xiyam tamit jëf ju yàlla nangu duñ ci ñëwee kenn baati Serigne Touba waaw ñu ngi santaat Serigne Saliou bu baax a baax ci ndimbal gi mu ñu dimbal daal waaw bañ ñëw teew fii fas yéene ko ànd ak mbokk taalibe yi liggéey bi ñu ngi santaat Serigne Saliou bu baax a baax a baax a baax. tey de moom suñu teewaay bisimilah rahmaani rahim ñu ngi sant yàlla di sant yonent bi di gërëm Serigne Touba bakk Serigne Saliou Mbacke tey suñu yéene suñu teewaay ci bés bi mooy ñëw ci daara Serigne Saliou gi Ngaabu
ñëw nekk ak ndongo yi waa benneel leen ci première safar bi daal loolu daal moo ñu tax a jóg ñëw tamit di sàkku si waale ñaan rek ndax ñun moom ay taalibe Serigne Saliou lañ bëgg Serigne Saliou yaakaar fa àdduna ak àllaaxira ñëw rek pour nekk ak ndongo yi daal benneew ak ñoom ànd ak ñoom première safar gi waaw loolu moom moo ñu tax a jóg ñuy ñaan ñu yàgg koo def rek ci bàkki Serigne Saliou ñun daal looloo ñu tax a jóg moom. léegi sa mbokku jigéen lan nga leen digal ak lan nga leen di conseillé. ah xanaa ma leen di woo rek ne leen fii moom defaru moo fi am ak njëriñ jëlee fi njëriñ daal. fii moom ku fi ñëw doo ko réccu moom wax dëgg yàlla ñun de ñëwoon nañ fi waaye duñ ko réccu chaque jour dañuy yàqamte di ñëw ngaabu wax dëgg yàlla sama mbokku jigéen ñi moom maa ngi leen di woo ci lii moom di leen wax ne lii lu baax la liggéeyal Serigne Saliou moom kenn du ko def ba réccu ko daal. yow première safar. yëkkati sa baat. dañoo ñëw tey première ba su safar bi passé ko ak suñu mbokk taalibe yi xam nga ñun moom ay taalibe Serigne Saliou lañ bëgg a doon. loolu lañ ñaan yàlla doon. waaw loolu moo ñu fi indi ñu ñëw passé ak suñu mbokk ndongo yi bëgg a bëggalanteeg ñoom yendoog ñoom di ñaan yàlla di ko fekkee at bu jot ñu koy fekkee di ko def di ñaan yàlla may ñu xéewal li ñu mën a indi chaque at muy gën a yokk ñu ñaan yàlla dem ba fi wàccee ay nag di ko bokk ak suñu mbokk taalibe yi loolu daal mooy suñu yéene dañoo am yéene daal liggéeyal Serigne Saliou dañuy jéem daal pour liggéeyal Serigne Saliou loolu rek moo ñu andi tey. gën a feddaliwaat suñu kóolare ak waa daara ji bu baax a baax a baax waa di gën a rafetlu it suñu diggante ak ñoom ndax mënoon nañ fee ñëw ñuy doxalee neneen quoi mais biñ fi ñëwee ñoom ñuy yaatal xam nga di ñu jàppale ci liggéey bi waaw taxawuñu daal surtout tout tànk yi ñuy fekk fii loolu it mbégte la ci ñun quoi. waaw loolu daal moom dañ ciy gën a sant bu baax a baax a baax waaw di rafetlu suñu ànd daal ndax mënoon nañoo ànd ci leneen ci beneen bi te loolu daanaka mën naa doon safar mais suñu borom dogal na xiiruñu feneen daal ci lii lañu xiir muy ñëw fii ni boole li ñu am xam nga mu bëri mu néew ñu ñëw ñu bokkook waa daara ji. macha allah macha allah. waaw loolu moom wax dëgg yàlla dañ ciy sant yàlla bu baax di ci santaat Serigne Saliou. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu nuyu waa daara ji yëpp di nuyu waa Kabou Bédia di ziarat bu baax di wax ne ko suñu teewaay mooy comme ni ko ñu jiitu waxee rek liggéey sëñ bi rek waaw parce que yaakaar naa yàgg nañ fay teew jumul bi mooy suñu 4e wala 3e édition ñu koy def di ci jublu liggéeyal Serigne Saliou rek Serigne Saliou moom yaakaar naa lépp lu ñu ko doon defal ci la gën mooy ci ndongo yi donc yàlla def ñu première safar gi jublu ñu ne pourquoi pas ñu teewal ko def ay bernde toggal ndongo yi incha allah parce que nañ ko jébal daal lépp nag jublu ci liggéeyal Serigne Saliou rek waaw dem ci dabu mbégteem Serigne Cheikh Saliou donc yaakaar naa loolu moo doon teewaay bi ànd ceeg waa daara ji yëpp waaw dem ci def loo xam ne ni mën nañ ko ak lu ñu mënul parce que yoonu mënul moom dañuy sëñ Tuubaa moom day wax naan képp ku ma defal loo mën ma defal loo mën képp ku ma defal loo mënul ma defal loo jot donc ñun dañuy jéem rek ñu fi gis nii yëpp waa daara ñoo ko dajale ku ci nekk li nga am sa dërëm ak sa ñaar dërëm ak sa téeméer ak sa 10 000 ñu dajale ko def ci ay benn jébal ko daara yi te lépp nag ndongo yi rek lañ koy defal. macha allah waaw. jaaraat mbokki daara ji yëpp di tuub bu baax tey jëllu waaw tey ñaanal suñu wasila suñu yaakaar fii ak fañ jëm sëñ Cheikh Mbacke ibnu Serigne Saliou Mbacke ñu ngi koy fasaale bu baax ci liggéey bi ñuy def di ko ñaanal ci barkeb 18 safar yal na yàlla guddal fanam wéral ay cëram taxaw ko ba lu mun naal ci yoonu sëñ Touba yàlla sotal ko ci barkeb Serigne Touba waaw lii mooy suñuy tànk fii li ko waral mooy dañoo ñëw rek ngir première safar ñëw ànd si ko suñu mbokki taalibe suñuy mag suñuy rak suñuy am di jàmm ñi nga xam ne ñoom la ñu nekkal fii ci daara ji ñu bàyyeekoo ci Dakar ñëw fas yéene defe fii première safar ci Touba Ngaabu incha allah li suñ jublu rek mooy liggéeyal Serigne Saliou muy fii ak fa ñu nekk yëpp li ñu jublu li nga xam ne ci la ñuy dox muy suñu yite mooy liggéeyal Serigne Saliou ndax Serigne Saliou liggéeyal ko rek moo ñu waat parce que dañoo liggéeyal xalal ñu yoon
kon li ñu war mooy jaar ci yoon te lii ñu nekk nii yaakaar naa ne mooy jaar ci yoon te di ci woo mbooleem taalibe rek yaa xam foo mënti nekk ñu ngi lay woo ci liggéey bi waaw lépp ngir jëmmi sëñ Saliou Mbacké rek waaw di sant ñëpp bu baax a baax a baax barke sëñ Touba tey ñaanal sëñ Cheikh mu yàgg ci lool maa ngi koy sàkku ci mbooleem taalibe fu waay nekk maa ngi lay ñaan ci barke sëñ Touba dañuy ñaanal sëñ Cheikh mu yàgg fii lool te wér. Waaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba di santaat di gërëm rek yàlla nañu sëñ bi boole ci boppam. di ko am pëseef barki sëñ Touba ku nangoo liggéeyal sëriñ bi koo xam ne saa soo ko woowee mu fekk si la te boo yéexee sama moo ñëw woo la barki sëriñ Touba di ko am pëseef di koy santaat bu baax a baax ci daara lay santaat bu baax a baax waaw fas yéene laa jox cadre rek comme weer bi moom bu ñëwee bu teroo rek muy safar gi gën a muri dootu amati jot. waaw loolu de am na ñuy gis yow premier safar gi tey nan nga ko dundee. waaw ñu ngi santaat bu baax jëwriñ naar di la nuyu di nuyu waa daara ji di nuyu ndawi Serigne Saliou bi ñu bokk di liggéeyal Serigne Saliou si tout tànk yi di aman mbégte si bisu safar bi bis bu njëkk si safar ñu ñëw ngaabu di ko fi togg ay bernde di ko jox ndongo yi dañ ciy santaat bu baax ndax daan naa dégg si mag ñi ñu ne sëñ bi bu weeru safar mu santeru daanaka lépp loo bëggoon si moom weeru gàmm ñoo yemoon si moom lépp loo soxla si moom rek maanaam da nga koy am kon lii day doon firnde boo xamante ne murid yi mu toll nii boo xoolee statut yeeg yëpp da ngay gis murid yi mbégte bi ñuy àndal te daanaka bis bi sax ñëwagul waaye première safar bi maanaam day wane ne maanaam am na bis buy waaj a xew te bis bu màgg la nga xamante ne lépp Sëñ Tuubaa nee na lépp lu ma am rek si bis bi laa ko am maa ngi leen di digal képp koo xamante ne sa mbég la bis bi bu ñëwetee nag ma si santale sunu borom maanaam lu ko dalee si ginaar ba si gileem kon bu waa ndawi Serigne Saliou tàmbalee nii si bis bi jënd gàtt ñëw di toggal ndongo yi loolu dañ ci santaat bu baax di si góorgóorluwaat bu baax a baax maanaam di ñaan sunu borom mu gën ñoo kàttanal ba at bu nekk maanaam luñ ci defoon benn ñu def si lu ko ful waaw di ñaanalaat ñëpp rek waaw di wax ñu dugg si màggal bi si bismillahi rahmaani rahim génn si alhamdulilahi rabil alamin ñu ngi santaat ñëpp nag waaw bég nañ bu baax a baax a baax. waaw léegi man benn kàddu bu ma lay laaj rek wax ne sama question bopp la lan ngay conseil ndaw ñi lan nga leen conseil ci jamono ji fi mu toll nii. waaw maanaam jamono ji yàqu fi ni mu yombee trop. waaw lan nga leen conseil. waaw xam nga daanaka jamono ji moom li may faral di wax rek nee naa leen moom jeex na waaw jeex na moom fu mu toll nii moom ñi bon bi moom day gën a yokk. waaw mbon bi moom day gën a yokk waaye ñun ñi nga xamante ne moom maanaam si sëñ bi lañ jokk nañ góorgóorluwaat bu baax a baax. maanaam te wàññi coow li tey jëf. waaw nañu wàññi coow li te jëf xam naa ne ku si góorgóorlu tuuti sëñ bi moom dalay gàttandu boppam te bu la gàttandoo dina la teel boppam. waaw waaye nag bu dee da nga see dugal leneen rek maanaam mbirum sëñ bi moom daa nanguwul leneen moom. waaw moom day nangu moom sëriñ bi kese rek waaw ngay dund yàlla kese di ko dund. waaw waaye boo si dugalee leneen rek maanaam sëñ bi moom da siy rocceeku bàyyi la ak loolu. loolu nag jamono dina la gis ngay dem di dem. waaye sëñ bi moom génn nga sëñ bi yow nag di nga mubboo sëñ bi waaye sëñ bi moom fekk génn na si yow. macha allah waaw jamono ji nag moom léegi moom doy na waar waaye nag waaw yàlla baax na daal xam nga nit ku nekk ak sa façon de vivre maanaam ni ngay dundee waaw ñii dañuy opté dund ak sëñ bi ànd ak sëñ bi ñee dañuy opté ànd ak leneen nekk si safaan bi waaye di leen ñaanal rek sunu borom tamit wëlbati leen rek ndax sëñ Moustapha Sall damay dégg muy wax ne alxuraan moom ñeent. masque yi rek la masque néeg bi masque lonku ak masque yat bi ak beneen masque bi. nee na masque yat bi moom maanaam ñooñu jub nañ ba noppi kenn mënatu leen a dëngal. waaw ñooñu jub nañ ba noppi xam naa nag ñooñu moom mooy gars yi kawe yi nee na masque lonku bi moom mooy lonku nañ ba noppi boo leen jéemee jubbanti rek dañuy damm. waaw masque néeg bi nag moom mooy masque boo xamante ne moom ñooñu moom jeex na ñoolu moom kenn mënatul si ñoom dara waaw beneen masque bi nag laa teewlu waaye xam naa ne dina gën a ñëw daal si li ma si jublu wax sax mooy jamono ji moom yow fexe la baax rek yow fexe la baax
waaye bul jéem a gaw nit ñi naa leen par force da ngeen di baax. yow na nit ñi gis yow mbaax rek nga koy doxee bu yàggee rek nit ñi dañuy baax. waaw ndax diine ak yoonu sëñ bi moom daa amul forcé. amul forcé amul neexal. waaw da ngay woote rek maanaam nekk si nit ñi gis li ngay woote dëgg la ñu ñëw si yow jeex na loolu képp la. waaw yow fexeel defal sa jëmm rek. ndax sëñ Modou Moustapha dafa ba fi sëñ Touba jugee daa mag ñi dañoo ñëw si moom ne ko Mbàkke yen bi de moom dina diis lool. mu ne waaw waaye sallaaw de ku si nekk bu defaree boppam rek yéen bi dina oyof si man. waaw kon daa war a day jàngalaat ne nit ku nekk boo woote ne yow taalibe Sëñ Tuubaa nga rek yow fexeel yow sa jëmm yow ku ko gis maanaam xeemeem ko koo jaxasool mu dootu la bàyyeeti loolu rek mooy solo. waaw ñu fas yéene jox kàddu Sëñ Saliou moom mi nga xam ne moom it jëwriñ la ci daara ji macha allah man ak moom ñu ànd liggéey bi moo tax muy jëwriñ ju am Pastef gu Pastef trop man mi sax des fois damay xaw a wàcc yoon mais daf may tegaat ci yoon barki Sëriñ Tuubaa maanaam liggéey bi maanaam moom ñoo ko seq mais saa su ne mi ngi ciy bay waaram man sama jot bëriwul waaw ku ne xam ne sama jot bëriwul mais lu ci bëri mooy doon samay tànk fu ñu war a dem des fois moo ma fay demal barki Sëñ Tuubaa ñu koy santaat bu baax a baax ci turu daara ji Sëñ Saal bismillah. salaamaaleykum saddi lisaani nawri janaani safi amaani usid biraay barke maam Cheikh ñoo ngi ziarwaat mbokk taalib yëpp di leen nuyuwaat di leen joxaat seen wàccuwaay jiital ci ñoom ak ziar Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké ñaan ko yàlla saa borom mu yàgg fi lool te mu yeggale mboolem ay naalam te mu ànd ko ak murid yëpp moo leen koy ñaanee suñu jëriñ Serigne Cheikh Saliou Mbacké am Cheikh Saliou di ko ñaan yàlla saa borom mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci liggéey Serigne Touba bi ak waajuram Cheikh Saliou mu yeggale ko te mu ànd ko ak mboolem taalibe yi di santaat tamit jëwriñ daara ji nga xam ne moom lañ seq liggéey muy jëwriñ Sonko yu toftal bàyyi naa nga xam moom laa taxawal di santaat mbokk taalibe yëpp di santaat tamit waa daara ji Sëñ Saal Mbacké ak jëwriñ Thierno ak gaa yi ñu fi fekk yëpp di leen sant bu wér a wér ci dalal bi ak tasagal bi daanaka comme ni ma koy waxee rek saa suñ fi ñëwee dañuy sentir yaatal bi ak nit ñi ubbilee seen bopp ngir ñun tamit dinañ mën a ñeme liggéey bi kon loolu tamit ñun amal nañ leen ci ak cant ñu ngi leen ci sant bu wér a wér xanaa di kàddu soññee lay doon rek di soññ sama bopp di soññaat mbokk taalibe yëpp ci liggéey bi nga xam ne daan nañ ko baaxoo di ko def ci daara Ngaabu saa su jamono bi mel ni suñ ci tollee muy bis ba nga xam dañ koo taxawal ngir première safar di ci sant Serigne Touba fas yéene koo liggéeyal Serigne Saliou Mbacké ci daaraam bi kon nañ ciy woo mboolem taalibe yi di ci woo ñi nga xam ñoom lañ bokkal liggéey bi muy waa ndawi Serigne Saliou jëfte féetee fee ca Touba maanaam Dakar Canada kon ñu ngi leen ciy woowaat bu baax a baax di leen wax ne liggéey baa ngi nii am na soññee waaye amul xaar comme ni ma koy waxee chaque jour rek saa suñu waree woote dinañ woote saa suñu waree yëgal dinañ yëgal waaye saa su jug dem si liggéey bu jotee duñ xaar comme sëñ Lab laa waxee rek saa su liggéey jotee dinaa jug dem amaan bu ma demee bu ma gëstoo naa ko murid yu bëri sama ginnaaw kon loolu tamit ñu ngi leen ciy soññaat baax a baax di leen wax ni liggéey baa ngi nii as luy doog a door képp kon ñu xam ni lu fi ne mu bëri mu néew dañuy jéem rek waaye daanaka amaan sax kéemtaan na saa suñ demee di dem dañuy gis mbir mi ni muy gën a tawfeex di gën a yokku waaye loolu dañ koy sante sëñ bi xam ni murit comme ni ñu koy waxee sëñ bi dana sumb leen ma yeggale kon ñun nañuy am naal yu rëy di am sumb yu rëy damay soññewaat beneen soññoo tamit di soññaa sama bopp di soññaat mbokk taalibe bi yëpp dañu am yéene ju rëy ak pas-pas bu rëy ci daara Sëñ Saliou bi woote boobu maa ngi koy def di ko lancé képp koo xam yaa ngi ci biir daara yi dañoo am naal bu rëy ci daara Sëñ Saliou yëpp commencé ko ci fi Ngaabu dinañ jàll ba ca xel ko dina ñaal nag suñu borom mu rof ñu kàttan goo xam ne yéen ji nga xam am nañ ak naal yëpp ñu yeggal ko ba day cee ngërëma sëriñ bi fas nañu yéene liggéey bi nga xam Sëñ Saliou commencé na ko te Sëñ Cheikh nekk ci ñun laajte bi ñu ci wax ñu bañ suñu kem laa kàttan kon loolu ñu ngi ciy soññee mbokk taal boo xam yaa ngi ci daara ak képp koo xam bëgg nga lu baax liggéeyal yàlla ñor la kon loolu ñu ngi ciy tàll suñu loxo xeebuñ ci kenn yéemuñ ci kenn tamit ndax liggéeyal yàlla rek amaan nag jëfal suñu borom lu jafe la waaye lu yomb la ndax jamono juñu toll lu baax raaf na lu torop kon boo gisee kuy daw di la woo ci lu baax li la war mooy nga am xel mu sell xam ne kii ci njub képp lu ma jëmee kon loolu ñu ngi ciy woowaat ñëpp dinañ ci bàyyiloo xel bu baax a baax maa ngi tuub nag bu baax a baax ndax kàddu gi mënoon naa ñàkk ndax samay jëriñ ñoo fi teew tey te amaana ndigal la dañ koo mënta ñàkk bañ a jafe loolu moo waral ñu yëkkati kàddu gi waaye ñu ngi leen tuubal bu baax a baax lépp lu ci dëng ñu xam ne ci man la lépp lu ci jub ñu xam ne sëñ bi la. bismillah jërëjëf Serigne Saliou kii mooy soxna Mame Bousso waaw Mame Bousso lan moo waral sa teewaay fii nga jógee Dakar Ndiaye ñëw ba fii tey Ngaabu pour fas yéene berndeel ndongo yi lan nga ci jublu. sant Serigne Saliou rek
dañoo ñëw fii genre ci premier jour safar bi pour passer ko ak ndongo Serigne Saliou bi gën a kii gën a waay gën a fasalaat suñu yéene ci Serigne Saliou sant Serigne Saliou rek di ñaan yàlla doon ay taalibe Serigne Saliou bokk ci saalixaat yu mag yi incha allah loolu la ñuy ñaan waaw ci milliardaire Serigne Saliou yàlla ñu ci yàlla boole incha allah. léegi sa mbokku jigéen yi nga xam ne yéen a maasandoo jamono te àdduna fëkk leen trop lan nga leen digal. di leen ñaanal la ñu ñëw ci liggéey bi ñu xam ne daal liggéey Serigne Saliou bi amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am waaw loolu rek di leen gën a soññ rek di leen ñaax ñu ñëw liggéeyal Serigne Saliou parce que gis na am na avantage daal waaw. am na avantage waaw. waaw yow ba ci duggee ba léegi daal yow gis nga ci ay yokkute. waaw maa ngi ciy gis yokkute bu baax kay. kon macha allah. sant bu baax. waaw jërëjëf soxna Mame Bousso ñu ngi lay santaat bu baax a baax. waaw kon nga ñu jàppee kon nga xam ne liggéey bàyyi noonu rek liggéey bi daal lii la rek fas yéene ñëw bernde ndongo yi ànd ko mbokk taalibe yi mooy li nga fi gis rek waaw suñu daal ci lañ nekk fas yéene liggéeyal Serigne Saliou jëmee ko ci ndongaam yi donc ci lañ nekk nekkuñ ci lenn parce que jamono nag dafa yàqu am na ñoo xam ne dañuy woote sëñ bi pare nekk seen mbiru bopp ñun nag ñu ngi santaat Serigne Touba bu baax a baax ba boolewuñ ci ñooñu lii daal ngeen fi gis mooy liggéey bi ñu ngi santaat Serigne Saliou bu baax a baax